bagel dem na bayma sama sope fatima sama tuma lumaide sama tuma lumaide Wa
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Ya kanakbudu ya kanasayin ihdina sirat al-mustaqim sirat al-lazin alhamd alayhim khair al-makhdub alayhim wala dalil amin mbok yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen jox yeen ñep seen waccu way ci seen télévision Dynama Neex TV ñi ñëwaat tay ci suñu benen numéro ci seen émission ciopati commentaire yi nak bari na ñi ci wax ma ngi gis ci commentaire yi ku ci nekk di laaj naan lan moy digënté ciopati ak ñopati ciopati manam ak ñopati lolé ba légui dama ci laajat question ci bir ngeen démat ci commentaire kep ko trouver lan moy ciopati ak ñopati so bako bindé la ci commentaire bam leer am nga neexal bu la fi xaar bu ci yalla andé ni ma def nak di sante bu baax nday ant ndoy da naka confection mo fi jaarati mom sama xarit la té yu baax yi mo koy def kon képp ku bëgg ñaawul rek demal ci daanako confection nday ant ndoy nekk fi ci tangeej di contane nak bu baaxa baaxa baax tay nak tém bi dañuy waxtaan ci li nga xamné mom moy firangé waye bala dara da am lu ma leen bëgg léralal moy amna lu bess lan la moy seen xarit seen doomu nday al oustaz sabaral mi ngi waja wonati wat bopam ndax dama wara tak nak bu ci yalla andé 3e femme mom la wara tak ñu ñaan nak suñu borom defal ñu ci xéewal ndax bal ba tak na li ci dess barétul mo la tay waxtaan wi dañ koy jëmi ci walu firangé ndax bo xolé kër yu bari ngi yëngu ndax borom kër gi bu ñu yéena soxnaam damay tak rek danaka jabar ji day melni lu xattalu wa loolu nak lañu bëgg waxtaané ndax fiir jey yu bari mo koy indi xam na baye bu guddii nga tangal ndox sotti ko ci bagage ci jëkkeer loolu firangé la koy joxé baye bu guddii ngay nabbe sa jëkkeer té la mu yor ba ñaakar na bax na nga jël lancet lél li mba nga jël paaka dag bo lék la ca dess lépp loolu firanga la koy joxé té yoyu ay heureul la yo xamné yaq nga dund nit ki ba paré yaq sa dund ndax la la doon ciopati bo nako ciopati sanni wax dëgg neex yalla lu bari ci sa aduna teunk nga ko kon fiir jigéen ñi dé leen ko moyu Yo gina la gisi waye ma ngi ni no def si lo nek bayal ci jam ba kan moy am mbokam diko baye baye pour lan fan la koy tek yow daw dal ba tolo sax say mbok non ehe lolo ma fi andi ci yaay boy bi badjan dina la mere de ehe mom na ko géré yow gëna ci da nga boni de bayal ci xal yow xalé bi eh ma ngi don deg da nga xawon ki quoi ma xawon lan yow def affaire ba lolan la han li ma ci gëna metti moy ben pa quoi pa mo la ëmbalé yow ya ñak fay rek té xam lu ma lay yëgal du ma sa morom dé mu ko waxal xala bu jonga bo la lay yow du xolé pa bu magget di la ëmbal pa bu mo lu ki samay bëtt motax mu ëmbal ma lan la woon dañ koy téré am plus taxi ci mooru la nekk estay lekku ma nanu mo bëssu gis nga ni ma gaddu sama dal bi dé anyway amul problème anyway de toute façon dama wara voyage motax mané won na ñeu taggu badjal da fo jëm non bayal ma dem rek mo tane eh da nga bari affaire de non leg de toute façon mën na am nga fekk ma fi ou eh xaar ma def may dem sori wul joxat na sa numéro après ñu xol ak li gamang de li jaay bo ni eh ma moy ko sa bop do dem sama numéro nga ay ta taw fekk après di lañ jox allez ciao allez nek ci ya waane ta xal na jeulal sa jeuker xecc mu ñew nga rag raxas ay tankam jox mu lek tan ay karoy bopam bo nopi nak nan ko mo namour fan nga newon lolu moy adina waye xit xit doole ñangal lolu baxul jigen ñi bari nanu ndaw nanu noy nanu ngeen baal ma ci kaddu yi ta neex nanu bo amé sa jeuker boko teewul sa fukki loxo dañu jël sa jeuker jëfëndiko ko te buñ ko jëfëndiko nga ñak ndax xalé mën nañu fit xéetu mëna fit go xamne buñ fité sa jeuker diñ ko ñak da meen amna ko wote assalamu alaykum wa rahmatullah serign bi nong lay ziaré nakay tey waaw oustaz sabaral la émission ciopati waaw aha waaw dagay tey ligne bi wala ñu jox lako ni direct bi rek jeul jeuf serign baram baw ñu ngui nuyu bu baax mom mi ngi wote fa la ci touba kouta laaj ne lu am solo neena ndax jigen jeufandiko manam day ñew rek attaquer direct neena goor ñu bari dañuy def lool ci lool lay laaj waye xam nga préliminaire dafa am solo ci dund ah señ bara
préliminaire dafa am solo ci dundou exemple rek la lay jox tay équipe nationale boré football tay gis na match bi dañ ko annoncer avant supporter yi kenn ku nekk di préparer ñi di jënd ay maillot di sol yaay dig ñi di tambalé ci nak ñi nan da mel estade du estade ta boba football ba tambalé xolal fofa nga gis né estade bi nit ñangi dag bi di xëccio hein goor ñi couple ba légui tambalé gul dé football aguñ dé estade ba fess del jaay katou radio yek jaay katou crème yek jaay katou gerté ku né di wërnal ay wama jaay sat ci ñep jaxato ci bir estade ba ta bobu ba légui football amagul supporter ya nga yu ko jëf naan waay ku né di yu le football amagul ñu jéki jéki waccat di jëf fi wu wat dañ ñen jëf ñu paré équipe yépp ay dajjo ñu tan ci nak ñawul football dem gim na national ba légui football kenn ku ne fa nga fété nga nek fa football amagul arbitre ne prit ba légui xolal goal bi day jël bal passe ailier gauche mbar droite ailier gauche bi jël jox ko milieu terrain jël bal bi woyelé jox ki nga xamné moy attaquant bi attaquant ba légui dougal gul waye li doutat téggi wat téggi ba jakarlo kay dougu dougal xol fam duggé dougal non la mam da ngay jël sa temps nga dégg bu bal ba duggé rek ñepp né way fofu la duggu amé solo kon avant duggu dougal di am dafa am ay waay señ bi yu bari mané su ko wax préliminaire étape par étape la bu ñew rek duggal dafa am fo wala jaar jeul ngeen jëf kon sen émission ki la né ciopati la loolu la ñu don ciopati sama mbegel dem na bayima sama topé fatima sama tuma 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 lu may dé tuma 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 lu may dee.